salaamaaleykum mbokk yi xarit yeeg téléspectateurs yi yéen di seetaan soo ba léegi ñu ngoon fii biir diwaanu Kaffrine ñu gën koo xamee si biir Jaxaaw Saloum bu ne Jaxaaw Saloum kat dafa am benn kilifa diine gu mag a mag ñu ngi koy xamee ci maam Djibril Ndaw waaye ki ñu toogal tey da di kenn koo xam ne si biir kër gi la nekk kenn koo xam ne si doomam la ñu ko tudd ñu ngi koy woo maam Ngor Ndaw maam Ngor Ndaw nag yaakaar naan balaa dara di xew dañ koy bàyyi moom moo gën a xam dëkk bi moo gën a miin bis bi kat bisam la moom moo ko initié jox ko mu nuyu daal di saafoo ñëpp ñu doog a dugg nag ci biir waxtaan bi. wa rahmatullah ñoo ngi nuyu waa RTV di nuyu seeni téléspectateur ak seen téléspectatrices yi di leen ñaanal jàmm di ñaanal rawxaan yàlla yokk ko te yokk liggéeyam maa ngi tudd Abdoulaye Jamil Ndaw ñu gën ma xam ci oustaz Maam Góor Ndaw nekk taawu sëriñ bi. nekk koo xam ne tamit liggéey bi yàlla mu ngi ko jaaree ci sama loxo man maa ko yor nekk fii ci Jaxaaw Saloum di loxo ndey jooram aussi. waaw biir léegi bu doon dugg maanaam ci biir waxtaan bi. bi ñu sosee daayira bi ba léegi mu ngi nekk en 1890. boobu ba léegi il y a 132 ans. 132 ans d'existence. ci biir dëkk bi. maanaam. bu na wax tey daara ji impact la am ci biir dëkk bi. waaw daara ji comme li nga ko waxee à peu près 1890 ci lañ ko sos mais boobu nekkul woon fii ci dëkk bi parce que sam maam mi ko sos nga xam ne moo jur sëriñ bi da daan toxu ci ay dëkk mais ci dëkk bii nag yàlla def na mu ngi fi ñëw 1937 bi mu fi ñëw 37 indiwaale fi daara ji. kon depuis boobu ba léegi daara ji moo ngi Jaxaaw ba sëriñ bi jot ba mu tële ñu jàngi ba ñëw yàlla def ñu jël ko ci loxoom comme ni ma ko waxee ci cérémonie bi ba ci suba yàlla def na it bi ñu koy jël wax dëgg yàlla fekkoon nañ daara ji moom fekkatuñ fi woon taalibe ñun ñoo ko dekkal di jóg ko daanu ba mu yegg si fii daara ji nag lu ama am solo la ndax permettre na xale yu bëri donte mënuñoo jël ñëpp. ndax charge yi daara léegi dafa laaj benn coût bi pour nga yor ko xale yi dëkk ci dëkk bi permettre na ci ñu bëri tey ñu mënoon a tumuranke ci jàngi feneen di yëlwaana ko sonn wala ñu di leen liggéeyloo di leen exploiter ci daara ñu def plus de 10 ans duñ wàcc sax alquran permettre nañu tey njaboot yooyu ñu bëri ci ñoom mën a nekk ci biir daara ji di fi jàngee di fi lekkee di fi fanaan buñ feebaree ñu di leen faj di leen taxaw ñuy jàng alquran ci ay ñeenti at ak genn wàll di ko mokkal doy na ci firnde tey ñi ñu doon taral di leen jox seen diplôme kenn ki 2 at ak genn wàll moom la jàng alquran mokkal ko te ñun ñoo ko dalal baa te itamit doonul waa dëkk bi rek bu fekkee ne bàyyi ngeen xel ci suba ni programme bi doon doxee taalibe yi ñu doon woo da nga gis ne ci ay béréb yu wuute ci lañ jógee ko mu mel ni gis nañu fi Dakar a ngi fi Mbuur a ngi fi Daara Jolof a ngi fi Touba a ngi fi Koungheul a ngi fi ay dëkk yu bëri ci Saalum ñoo ngi fi Thiès a ngi fi buñ ko limee buñ toppee lim bi mun nañu jël ci waxtu wi lu bari waaye particularité bi daara ji am te nga xam ne xaw na raar mooy daara la joo xam ne tarixa yi yëpp ñoo fi daje tarixa yi yëpp ci Sénégal lu dul ñu néew benn wala ñaar bu ko mooyee ñoo ngi fi tey fii ñun ay tiijaan lañu waaye tey ñi doon tari alquran am na ci koo xam ne baayam seexuk murid la bañ na ko ba xale bi biñ koy indi ci daara ji dañ koo booleeg ñaari moromam yoo xam ne ñoom la fi nekkandool te ñooñu ay taalibelem ñooy doon taalibeem yu mag yu njëkk waaye yii tamit bokk na ci particularité daara ji ñi fiy nekk di fi jàng tariqa boo mën a bokk boo ñëwee ci daara ji boo mokkalee ba di fi génn sa tariqa boobu moom ngay yóbbuwaale waat kenn du la influencé kenn du la soppi dañ lay bàyyee ak sa pas-pas encadré la ci ba nga xam ne boo mokkalee alquran da ngay wéy di doon ka nga doonoon murit nga murit bu mokkal ngay doon ibaadu nga ibaadu rahman sax ñu ngi ci daara ji seen bëy jur yi indi leen fi ibaadu bu mokkal ngay doon loolu bokk na ci particularité daara ji.
léegi bu ñu wax maanaam bis bi tey. bii mooy ñaata édition. waaw yàlla def na nag bii mooy première édition bi xam nga comme li may wax rek damay tooñ sam papa di ko wax ne léeg-léeg bàyyi leen ñu ak suñu jamono ñun ñu doxal ko te ngeen toog ci seeni ruq nag téyel ñu ko bàyyi leen ñu ak suñuy jamono ñun ñu doxal ko waaye ngeen toog ci seeni ruq téyel ñu ko c'est-à-dire ni yëf yi doon demee mënul wéy di demee noonu dañoo toll ci àddina boo xam ne lépp looy def dafa laaj communication du da nga koy communiquer pour propagande pour am loo ci jëlee non ñun du ñu def démarche boobu du suñu philosophie bañ nañ ko ba tey parrain yi ngeen fi dégg ñu parrainé ko yëpp ci seen kanam ay jeunes lañu ñoo xam ne ay étudiants lañu ñi nekk ay jeunes ouvriers ñi nekk ay jeunes yoo xam ne dañuy débuter ci commerce ñi nekk ay jeunes marabout yoo xam ne te ñun ni ñu xam bëri na alhamdulilah suma répertoire téléphone boo ko doon xool mat na 2000 contacts mais kon bu ñu jëlee ñooñu parrainé leen ko mooy que ni dafa am nu ñuy doxalee noonu ñuy doxalee nag ñun noonu mooy ni nga xam ne mooy fi suñu philosophie pour wax ne daara ji yàgg na waaye nag bii mooy première édition bi lu tax ñu di ko def mooy li ñu fiy liggéey dañ ko war a wan addina bi te dañu nekk ci village nekk ci zone boo xam ne ay dëkki àll ñoo ñu wër am nu ñu jàppee ne noonu la daara war a wéyee di ko doxee te tollootuñu ci jamono boobu noonu kon ñun foog ñu imposer suñu bopp indi beneen doxalin bu bees wan ko suñu moroomi sëriñ yi wan ko suñu moroomi doomi soxna yi ne leen bu ngeen amee pas-pas góorgóorlu mun ngeen réussir lii ñu réussir tey doonul ne Thiès rek lañ ko war a gis wala Ndakaaru wala Kaolack lu tax nañ koy gisee Thiès ak Dakar ak Kaolack war nañ ko mën a gisee fii ci village yi gën a reculé ci réew mi question de compétence la rek ak xam-xam ak vision loolu rek la boo koy def dañuy foog ne alal non alal moo ci gën a tuuti man tey daara ji boo ko jëlee ñi nga fi dégg 120 et quelques personnes lépp boo ko boolee 40 personnes ñoo ciy fay 40 yi ku nekk 15000 lay fay par mois loolu 600000 la 600000 nga yokk juróomi jàngalekat boo leen doon fay sax mënut leen a fay. waaw kon yëf yi mais nag xam-xam damay faral di wax ne xam-xam ko képp ku ko am te xam li nga am war nga xam ne moo ëpp doole ay milliards loolu rek mooy li nga xam ne moom noonu lañ koy doxalee. maanaam bu ñu duggee tey ci boobu point. daal tey ndax maanaam nguur gi ci boppam. parce que moom mu ngi leen subventionné yéen en tant que yéen ñi njiite kii daara. waaw daanul ci dugal loxoom mais at yu mujj yi commencé na ci dugal loxoom donte liñ ciy def nag. taxut sax mu am solo waaye xeebuñ ko nag parce que wolof nee na sot sax ci dompat sax ci sot la bokk tey ñu ngi wax ne daara ji dañuy jàng français yéen a ngi ko doon dégg ñu at 4 jàngalekat 4 moniteur ñooñu di jàng français état ñooñu ko jox état ñoo leen di fay état ñoo leen di jëndal fourniture yu mel noonu loolu la ko subventionné loolu mooy suñu vision parce que gis nañ ko ne ko dans les autres pays gis nañ ko Turquie gis nañ ko Iran gis nañ ko Émirats arabes unis gis nañ ko Maroc ci ay dëkk yu bëri kon ñun loolu bu nekkee suñu vision te suñu loxo jotul ci suñu ginnaaw bu ñu ci état fekkee indi ñu koy defal kon dañ naan loolu kat ndimbal la. voilà bu dee maire bi nag wax dëgg yàlla masuñu am benn maire boo xam ne dugal na ci loxoom loolu moom masul am kenn masuñu dimbale daal ñun daal ñooy dem ak suñu xam-xam ak suñu man-man ak suñuy relation moom la ñuy doxee mais nag comme dañu am maire bu bees boo xam ne mu ngi doog a falu di doomu dëkk bi tey li ngeen wax li mu wax dégg ngeen ko ci seen kanam la ko waxee mooy que ne dina engagé wu dina ci jàpp parce que nag loolu mooy waru garam ndax éducation transfert compétence transférée la comme ni ko tubaab yi di waxee. waaw yaakaar naa bii moom yaakaar naa xanaa mooy doon question mujj balaa ñu def ñaan. maanaam fekkoon tey da ngay lancé tey appel. nga jëmale ko ci askan wi. tamit ci nguur bi. lu leen wax. bu may lancé appel ci ñett laa koy jëmale bu njëkk bi dama koy jëmale ci suma moroomu sëriñ yi
di wax ne li Senghor doon wax rek ouverture ak enracinement maanaam ni ñu ubbeeku tollootuñ ci jamono boo xam ne da ngay nekk ci sa ruq rek naan sama daara di ko yoree na ko sa maam yi doon yoree ak sa baay yi loolu mënatul nekk weesu nañu àddina boobu nañu ubbeeku nañu jéem a xool yi expérience yi nekk ci yeneen i béréb ci ay daara ñu jël ko xool nu ñu ko adopté par rapport ak li ñu bëgg a def loolu moom maa ngi leen koy wax bu ñu bëggee def yenn résultats yi beneen bi ci desi tamit mooy di wax askan wi di leen wax ne rek dafa am concept boo xam ne mooy bu bees bi état bu Sénégal di wax état bu Sénégal dafay wax ci éducation école de la communauté par la communauté et pour la communauté kon école bi daara ji askan wi ñoo ko moom nañ ñu gën a jege bokk na ci li tax ma am initiative bii nii tey mooy que ne pour askan wi xam li ñuy def tey bëri na ku nekk jaxaaw su génnoon soo ko laajee daara ji lu mu la ca wax daf koo tàndale waaye xamu ko parce que li ñu fii ñëw bëriwul te comme ñu ni tamit dañu organiser wu trop li ñu fii ñëw bëriwul moo tax ñu ne nañ def benn genre porte ouverte def benn yendu boo xam ne dinañu leen expliquer ni daara ji di doxee dinañ leen wan liggéey bi dinañu leen wan ni ñu koy gérer di leen wax ne liggéey boobu nag ñoom dañu ci am wàll mooy nañu jege daara ji nañu jéem a xam nu muy doxee ku ci nekk na nga ci mën a jàppee na nga ko ci jàppee parce que lii jaamu yàlla la te it fierté dëkk bi la tey liñ fi yendoo def nii du man maa ko moom wala ma Samba wala ma Demba Jaxaaw Saalum yëpp moo ko moom te bu ñu dundee incha allah fii ak ay at balaa yàgg daara ji turam mun na yegg foo xam ne du ñu ko foog te bu boobaa turu Jaxaaw moo fay yegg autorité yi tamit li ma leen di wax mooy ñu gën a bàyyi xel daara ji parce que ñii ñu yor ay xale lañ yoo xam ne Sénégal la ñu dëkk am ay droit ci l'argent du contribuable ndax seen bu way jur yi dañu bokk ci ñuy cotiser budget réew mi ñu ni tamit ñun ñi leen yor ci réew mi la ñu dëkk bokk ci ñi nga xam ne ñooy cotiser li ñuy tuddee l'argent du contribuable ñoom ñu am seen way jur yi am droit ci jox leen benn offre éducative bu leen neex am droit ci tànn arabe la wala alquran la wala français la am droit ci xool ku leen jikkoom doy ñu ne kii lañ bëgg mu yaral ñu suñu doom yi comme ñooñu war nañ leen gën a bàyyi xel dimbale daara yi xam ne liñ leen di jox mayuñ leen ko saraxuñ leen ko ci réew mi la ñu bokk ak nit ñi réew mi te ñu bëgg ko wala ñu bañ ko bis bu Sénégal ñàkkee daara wallaay bu boobaa suñu réew yi tas comme ni dëkku tubaab yi di tase mais comme yi ni yeneen dëkk Afrique noire yi di tase parce que ñii ñuy jàngal yar leen jox leen xam-xam jox leen ay compétences delloo leen ci société bi bokk na ci li tax dëkk bi stable moo tax damay wax toujours sama jàngalekat yi bu ñuy réunion ma ne leen attention ñun bu ñu former borom xam-xam nañu former leader. damay wax ne état bu Sénégal problème bi mu am mooy ay borom xam-xam rek la ñuy former boo demee université plus de 100 000 étudiants. ñu ne la 80% yi ñii ñu ngi sociologie ñii ñu ngi droit ñii ñu ngi lettre moderne ñu génn fa jàng seen àddina yëpp ba mu jeex amuñ dara lu ñu mën loolu mooy former wu ñu leader ndey fa jot nag ñu former leader bu ñu bëggee tabax suñu développement ñun loolu mooy suñu philosophie mooy suñu vision moo tax ñuy jàngal xale yi alquran di leen yar bañ nekk un bon modèle citoyen nekk un bon modèle musulman waaye bu ñu ca noppee ñu mën a jëfandikoo tubaab bi mën a dem defi école française bi jàng anglais ëllëg ki si biir ñu mën a nekk ingénieur mën a nekk médecin ëllëg ki si biir ñu mën a am ay métiers yoo xam ne dana leen permettre ñu nekk un citoyen boo xam ne dañuy indi seen participation ci ni ñuy tabaxee réew mi loolu nag ñun buñ koy def Sénégal lañ koy defal état bu Sénégal lañ koy defal ñoom war nañu xam loolu ñu gën ñu jege am na ñu organiser wu ba nekk ci yoon daara yi organiser wu ba nekk ci yoon état bu Sénégal nañu leen jege pousse leen jàppale leen tey ñun lii ñuy def nii di ko def ci suñu man-manu bopp di jóg ko daanu bu ñu état gën a may loxo accompagner ñu ci organisation bi ak gouvernance bi ñun amul kuñ mënul génnee d'ici quelques années mun nañu génne ay médecins mun nañu génne ay ingénieurs mun nañu génne ay juristes mun nañu génne ay parlementaires mun nañu génne ay imam mun nañu génne ay wali moo tax loolu mooy mooy li nga xam ne mooy woote bi may lancé di ko jëmale ci état bi ak sama mbokk sëriñ yi ak waa dëkk bi xanaa di sant rek di gërëm
di leen gërëm waa RTV di gërëm seen kilifa Rawhan waaye di gërëm it képp ku ñëwoon ci journée tey bi ñu ngi lay gërëm di la sant suñ mbég mënuñ ko sax natt wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh merci beaucoup. waaw ca gis ngeen mbokk yi loolu mooy li leen fi andiloon soo ba léegi nekkoon fii tey biir Jaxaw Saloum ñu ngi ci ànd ak tey ji sëriñ Mame Ngor Ndao moom moon dal fii tey ci biir kër gi ànd ceeg soxnaama ak tout tànk yëpp ci biir kër gi ñu leen santaat bu baax a baax di leen gërëmaat kon Laye Arts TV Dakar dañ ñëwaat ci yéen rendez-vous ci yéen tamit ay bis nga xam ni def na ko ci màggal gi def ko tamit ci biir gàmm gi nun leen defaat tey ba ñëwaat tey fii tey biir Jaxaw Saloum les gars il faut rester connecté sur Laye Arts TV Dakar merci beaucoup. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.